mécanique bi nga xam ne Serigne Mboup moom la jaayante woon ci Touba ca kanam ne dana leen ko jox ñu xayma ko ci 50 millions de francs CFA agsi na Touba Mbacké. Serigne Mboup jël ko yóbbu ko ci ki nga xam ne moo di wasilaam di Serigne Cheikh Mbacké Madina wan ko mu ñaanal ko ci la ko doora indi jébbal ko waa Touba ca kanam te ko ci loxoy Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mor Fadal ak kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. génne sa alal di ko jox ci yoonu yàlla pour mu làqu ak mu feeñ ndax làqu bi feeñ bi mooy liñ ci am solo mooy dañuy delluwaat ci li ñu waxoon ne adallu alal xayri ka faa'ili mooy feeñal ko pour keneen gis ko def ko nga am ci yool ba te yool bi fi ñu ko war a njëkkee mooy sëñ Habib moom ci boppam dafa nekk nationalisme ndax ba mu ngi jënd yii dafa ñëw jënd ci benn deful ni nit ñi def ne may ma fay lii dafa ñëw génn chèque cash fay ne danañ jënd si waat beneen waaye ne ma mbir mi nañ ci jaayante boobu man la bëggal lu baax ndax lii ma def sama bopp laa ko defal ci saayir ak ci baatin sama bopp laa ko defal ci baatin mooy wóor na ma ne keneen dana ci jariñu kon loolu mooy yàlla moo ma koy fay ak sëñ Touba ci saayir mooy fi ñu koy def ci dëkk bi sama oto dana fa jaar danaa fa am soxla ndax kon nag loolu ñëpp la amal njariñ. Serigne Mboup di xamle ne du yem rek ci jëf ji ne lépp loo xam ne Touba ca kanam soobu na ci dana ci ànd ak ñoom. man maa ngi soññiwaat sama bopp ndax yaakaar naa du ma yem ci lii ci Touba ci kanam keneen tamit du waru ci yem ndax dëkk bi mënoo fi ñëw ñu jox la fi terrain nga tabax fi ay kër yu mat centaine de millions ñuy defar dëkk bi te dafa am ñaar yoo xam ne nii tànk dëkk bi réglé wu ko àgguñ ca fa sëñ bi bëgg woon dëkk bi mooy àgg ba nga xam ne ndox mi mooy viabilité mooy kii bi assainissement bi dana réglé ndox mi ñuy naan dana am. dëkk bu sell bi di Touba lépp loo xam ne murid yi bëgg nañ ko fi mën naa am lépp organisation la laaj te Touba ca kanam wane na yoon wi. xam nga budget état sax murid yi xajuñ ci waxoontuma la ak defar assainissement Touba ak ndox mi yaakaar naa nii nga xam ne ni sëñ Habib moom la commencé incha allah yaakaar naa Touba ci kanam defar ndox mi ak defar assainissement bi ak yoon yi wax dëgg yàlla dana taxaw ndax soo gisee dëkk bi ku ne defar nga sa kër bam ne booy lan moo am problème mooy mbedd mi rek moo am problème. mbooleem kilifa yi nag santaan nañ bu baax a baax Serigne Mboup ci taxawaayam jëmee ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba rawatina liggéey bi nga xam ne moom la jébbal Touba ca kanam. sama borom dimbali jox la xéewal waaye xiir la ci nga def lu baax loolu da nga xam ne fondation moo baax waa jërë sa soo juree waaye ki ñu tuddee rek kuñ ko tuddee mën a ñàkk baax moom ndax ko daa bokk ci mag ñi moom ñu ko fàgguwaaleel kon ñu ñaan yàlla ba ci jiitu yàlla nga yàgg jëfal lislaam waaye yàlla nga yàgg jëfal Sëriñ Tuubaa ci tur waa Touba ca kanam ñëpp nag ñu ngi koy ñëw sant di la gërëm te ñaan yàlla defal tawféex. li ma fi yoroon def na fi forage boo xam ne defe naa ne ñëpp a ngi koy fàttaliku muy fële ca Daaru Rahman waa kër Gol ak àddina ju dul jeex ñoo cay naan te loolu toyaaba ju dul jeex la day mel ne dafay dugg ci mbir mi. kon sëriñ sëñ Cheikh nee na jërëjëf waaye sëñ Ahmadou Muxtaar mi jiite Daaru Xudoos it neen la jërëjëf Cheikh Aliou mii nga xam ne itam moom la nu sëñ bi booleel nu ànd moom ñëw moom it nee na la jërëjëf mbooleem yoon wi nag nañ la jërëjëf. moom Serigne Mboup di soññewaat ne liggéey bi nekk na liggéey bu am solo boo xam ne kenn ku ne war na cee jàpp.